asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi amaat mbégte di leen dalal seen xibaaru météo ji gën a fës nag mooy seddaay boo xam ne mi ngi dugg bu baax ci réew mi ci gox ak goxaat yi mbokk yi rawatina boori bëj gànnaar ak boori sow foofee température yi gën a néew fa lañ koy séntu ca guddik tey gi waaye tamit jëm ba ëllëg ci suba muy xoolee ci dugub bëccëg gi mbokk yi muy ëllëg ci àllarba bi asamaan si dana leer nañ tàngaay bi dana fi desandi waaye dana xaw a néew buñ ko méngaleeg fan yi weesu muy température yoo xam dana wàcc bu baax guddi gi waaye tamit ci diggu bëccëg gi bu ñu xoolee mbokk yi suñu animation satellite ma ñu wan ay niir yoo xam dana jugee ba léegi géej ak si nag ci biir réew mi rawatina boori bëj saalum ak diggu réew mi loolee ci guddi gi la waaye bu ñu demee ba ci diggu bëccëg gi asamaan su leer la ñuy nemeeku ngelaw li nag dana wéy di jugee mbokk yi ngeen ko xoolee nii ci suñu nataal jugee Algérie jàll ca Mali Mauritanie ba dugg si ci réew mi loolee nag mooy seddaay bi nga xam ne ñu ngi koy dund fan yile mbokk yi bu ñu xoolee suñu prévision guddik tey asamaan si dana ami niir comme niñ ko gisee léegi suñu nataalu satellite daanaka ci réew mi yëpp waaye dana gën a bëree nag ca boori Bakel Tambacounda ak boori Kédougou ngelaw li dana jóge ba Gànnaar ak penku niñ ko gisee léegi Algérie ba ci Sénégal loolee nag tax na ngelaw li dana ñëw ànd ak seddaay boobee nag dana gën a fës ci ba Gànnaar réew mi fukki degré ak ñeent mooy température bi gën a néew ñu ngi koy xaarandi ca boori Podor waaye tamit dana ñëw ba ci diggu réew mi ca Thiès fukki degré ak juróom benn ba juróom ñaar ba léegi température yi gën a néew ca Saint-Louis Louga Linguère waaye tamit ca Fatick ak boori Mbour température yi dana xaw a yéeg tuuti mbokk yi ca di des ci digg réew mi diggante Diourbel Kaffrine ak boori Kaolack fukki degré ak juróom-ñett mbokk yi lañ fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñett ba juróom-ñeent tamit ca Casamance Ziguinchor Sédhiou ak Kolda ñaar fukki degré mbokk yi la ñuy xaaraat ak lu teg ca Sénégal oriental ñaar fukki degré ak ñaar ca Bakel ñaar fukki degré ak benn ca Tambacounda ak boori Kédougou mbokk yi Ndakaaru foofee température yi dana xaw a yéeg tamit buñ ko méngaleeg boori bëj gànnaar fukki degré ak juróom-ñeent la ñuy séntu ca Ndakaaru waaye mbokk yi li ñuy gën a yëg ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba muy ngelaw lu xaw a takku tuuti waaye tamit bu ànd ak seddaay ci réew mi yëpp ëllëg ci diggu bëccëg gi niñ ko waxee ci tàmbali gi température yi dana wàcc bu baax fanweeri degré ak ñeent mooy température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca Kaffrine ak Tambacounda fanweeri degré jëm ba fanweeri degré ak ñett mooy gën a fës ci réew mi mën naa ne sax fanweeri degré ba fanweeri degré ak ñaar mooy gën a fës ci réew mi tàmbale ca boori bëj gànnaar penku Podor Linguère Matam ak boori Bakel waaye tam ci digg réew mi ca Diourbel Fatick waaye tamit Thiès Kaolack jëm ba boori bëj Saalum diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ak boori Kédougou température yi gën a néew mbokk yi ñu ngi koy xaarandi ca Ndakaaru ak boori Ndar ak Thiès ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent tamit ca boori Ndar mbokk yi ci tënk ngelaw li jugee boori Algérie jàll ca Mali ak Mauritanie dugg ci Sénégal loolee tax na température yi dana wàcc bu baax seddaay la ñuy nemeeku ci réew mi ci guddi gi jàpp bërset bi ci diggu bëccëg gi tamit tàngaay bi du ko tax a fës noonu température yi wàcc tax na daanaka dana féex yenn saa yi ci diggu bëccëg gi lii moo doon gën a fës ci xibaar yi mbokk yi jox leen dig daje ba ëllëg seen xibaar météo mën ngeen nag wéy di ñu topp mbokk yi ci suñu xarala yi ci Facebook waaye tamit ci X Instagram YouTube waaye tamit suñu chaîne WhatsApp ak www.anacim.sn jërë ngeen jëf ba ëllëg incha allah mbokk yi